di wax ni dugg nañ ci at mu bees yàlla may dugg si jàmm ak salaam mu gën at mi weesu yàlla defoon ci ay xéwal saawan baawaan at mi weesu lépp luñ ci am rëcc rek yàlla nañ ko yàlla jégal waaw tey taxaw seetlu mi lan la mooy dégg nañ ni Macky Sall loolu kay jarul wax Macky Sall dafa bëgg troisième lay leem-leemal dégluwuñ discours bi sax parce que kenn xamuñu lu muy wax waaye tamit Sénégalais wane nañ seen bopp si concert casserole waaw tëgg nañ poor yi bégee nañ waaw lépp daal même bu doon kenn moo ko tëgg sax ba kenn jot si sax réussir na quoi mais nag def nañ ko en masse loolu lépp message la rek président na ci bàyyi xel bu baax a baax Pape Djibril Fall li ñu koy wax rek mooy nit ki boo demee ba ñu la doon tàccu di kii dem ba ñu lay yuuxoo di la sànni xeer xoolaatal sa position quoi ndax Sénégalais yi kenn moomu leen kenn du leen jënd kenn du la kii ñoom dañuy xool sa position rek beneen bi muy Boy Niang daan na Balla Gaye waaw lambu dekki war na di encourager Balla Gaye di féliciter Boy Niang parce que sport la daanu war a daan rek jërë ngeen jëf.